ñettali tey bi dafa jëm si ñett xarit yu daan faral di ànd kenn ki si ñoom yàlla daf ko woomaloon maanaam daf ko mayoon alal ka ñaareel keeg ka ñetteel ki ay way ñàkk lañ amuñu woon ñu xëy bis ka ci borom alal ni leen dama bëgg ñu def nii te mooy ñetti fan yi dañuy awlantoon ndogu suñu biir tey nag man ngeen di ndogool moom mu wax ak waa kër gi ne leen nañ defaraat kër gi ba mu baax mu ne toggkat bi na leen préparer plat yu neex te riche na leen toggal la gën a neex ca la mu mën a togg ñoom it ñu defee ko noonu ba waxtu wa jotee xarit yi ñëw fekk ñu defaral leen ndogu lu macha allah ndogu lu neex ñu ndogu bu baax sant dem si bis bu ñaareel bi ñu war dem ndogu xarit bu ñaareel ba xarit bi dem wax ko yaay ji ne ko nag léegi dama bëgg nga toppatool ma ndogu loo xam ne moom lu mu gàtt gàtt dana mel ni ndogu démb la moom daal bu ko ëpp rek bu mu ko yées yaay ji ne ko adoom lan moo la dugal ci loolu man ak man fan laa jëlee ndogu lu mel noonu te xam nga ni man awma xaalis mu daal di gëdd yaay ji ne ko nga jéem a sàkk pexe xool noo def waaye xam nga ni moos kii man du ma nangoo ñàkk fayda ci kanamam du ma ko invité bu muy ñëw ma ko jox ay ndogu lu simple bu ko defee bu jigee fi ma xam ne man awma man du ma def loolu xoolal noo def yaay ji ndeysaan daal di jug dem lépp toppatoo daal di koy defaral ba mu baax jënd firu yu baax dafa leen ndogu lu riche ñoom it ñu ñëw ndogu lu neex daal di sant dem bis bu ñetteel bi ñu waroon dem ndogu ak xarit bu ñetteel ba xarit bi dem ci yaay ji ne ko démb ak bërki démb jaar nañ fii ak fii tey nag dañoo waroon ñëw ndogu ak man yaay ji xaw a gêné wu ci loolu mu ne ko dangaa soob rek de waaye xam nga ni moo si ñi amuñ ndogu lu ñu leen jox lu mel noonu damaa xamul lu la dugal ci lu mel nii mu ne ko yaay maa ngi jégalu kat ñoom de xam naa dañuy sama xarit rek ñu yàgg ànd waaye maa ngi jégalu bu baax fóon jëbi mu ne nag léegi xanaa ñu defar leen lu ñuy dogoo bés bu nekk rek kenn ku ne la nga am ngay siggee ñun lii lañu yàlla séddi moom lañ am te doyloo nañ ko duñ dugg fii di mënaatu def luñ mënul ba waxtu yu jotee xarit yi ñëw war a ndogu si xarit yi julli timis ba pare dem barab ba ñu war a ndogoo fekk ci taabalu ndogu kaa bi ñu tegal leen fa ñaari tableau benn tableau bi am ay taasi meew ak ci tàndarma beneen tableau bi mi ngi am nen baxal ak mburu ñu teg ci wet gi ndox ñu dugg ci xarit bu ñaareel ba xool taabal ci xoolu soofantal tourné ci ki leen invité ne ko yow ku ñàkk fayda nga teyewaat daggloo ñu suñu yitte yépp ñu ñëw fii amooloo ñu jox nga ñuy jox lii xam nga ni moos ñu xamoon ni buñ ñëwee lii lañ fiy fekk duñ bàyyi suñu yitte di fi ñëw moom la tànk muy wax loolu ki njëkk ki moom dem na ci taabal ja toog commencé lekk kontaan tey sant te naan xarit bi man de su ma la waxee xaw ma ñaata at lekk ma nen bu neexee nii xanaa dooma gëm boole ak di lekk bu baax moom waxee loolu xarit bu ñaare bi gêné wu mu ne leen man maa ngi dem resto bu ma gën a jege ndogoo foofu seen ndogu li bëgguma ko ñu ndogu ba pare xarit bi tourné ci morom ji ni ko dama bëgg a xam lan moo la teree def nekkee def ndax xam nga ni man sama ndogu lii amul solo xarit bi tontu ko ni ko nit ku koy jàpp mbaa nga koy bàyyi doo ko aj ci li muy lekk mbaa la mu am loolu lu yàlla maye la te saa su ne mën na ko nangu te moo ne te jamono mën nay dox ba nga tourné ëppale ma mu ne ko nag te saxit nag la nga xam leen mooy lii man maa ko jubloo ñu awlantoon ndogu bi nii man xam naa yéen ñaar seen situation économique ñoo yem demeewut noonu te looloo soob yàlla waaye dama bëggoon xam yéen ñaar kenn ku ci nekk dëgg-dëgg mooy kan mu ne ko nag maa lay sant bu baax a baax ci ndogu li sun xarit bi nag moom wane na boppam wane na moom ba ñuy wax xarit bu baax moom taxul jéem na laa doy del sama kanam ci kaw ni rek ne ndogu li dafa ñàkk solo moom du ko lekk te moo ne de li ngay lekk dong lay lekk waaye moom dafa rëy ko jàpp mu bëgg ñoo gëmloo ni moom boroom alal la te moom xamul ni papaam ak ay magam ci sama société papa la ñuy liggéeyee yow nag moom gis naa ni ku dëggu nga ci say wax ak ci say jëf wonu ci kanamu nit ñi jarul la def loo xam ne amoo ko wala def loo xam ne mënoo ko loolu nag doon na ma neex trop ci yow mu ne ko li tax nag ma def lii yëpp lu ma ci jublu woon mooy dafa am benn projet bu ma bëggoon sos te
te comme yéen ñaar ñëpp sama ay xarit ngeen xaw ma kan laa ci war a tànn ma décidé pour xool yéen ñaar kenn ku nekk mooy kan la ma gis ci yow doy na ma léegi kon yow laay tànn sama projet boobu nga ànd seeg man bu ko defee dërëm bu ma ci gañe bu nekk maak yow ñu bokk ko. ba mu ko waxeewul ba pare daal di jàpp ñaari mbagg yi ni ko xaritoo gi jiitu na te yàgg na waaye nag gannaaw tey def naa la sama frère ak sama partenaire mënu ko nag ni nga def noonu dong la nga am ak la nga ñàkk bu mu la jaral mukk changé ci kanamu nit ñi bu mu la yóbbee kersa bay def loo mënul wala mu lay dugal ci loo mënte génn. loolu mooy li nga xam ne mooy histoire ñaari xarit yi waaye comme nañ koy waxee rek ka ñàkk du mooy ko ñàkk koppar ka ñàkk mooy ka ñàkk ngor poche yu amul dara mën nañ xëy yàlla duy ko ba mu fees ka ñàkk ngor moom koo kay xala ñàkk yàlla ñu yàlla may dund gore dee gore.